Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet. jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar et ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñu ñëw jël si Sa Thiès fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw combat bi doxoon ci digganteem ak Reug Reug yaakaar naa ne noonu lañ jógee caaro yi nag fekk waa caaro yi gépp ñoom ñuy feete seen victoire yor seen drapeau ñi ngi ñëw Géejawaay tamit fekk kër Balla Gaye fees dell supporter Sa Thiès ñi nekk Gambie fu ne ñoom it di feeset seen victoire mu mel ni lamb ji moom fi mu ne nii coow li bari na lool ci waa Géejawaay ak caaro yi mais nag lamb noonu la demee yaakaar naa ne wooyal lañ nañ ko suñu papa Double Less ak suñu papa Mbaye Guèye lamb ji fi amoon daaw verdict ba la ñuy xaar ba tey lamb ji nag pour l'instant verdict bi la ñuy xaar ñu nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew nag ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy siyaare Aliou sama téer doomu ndeyu Balla Gaye yaakaar naa ne moo ma ñëwal tey borom Ramdan Couture di ko siyaar bu baax di ko jox wàccu waayam di nuyu moo Ndiaye directeur doomu ndeyu Liiru Jaan di ko siyaar di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax di leen wax nag na leen le 18 mars mu daanta sans frontière mbër bu mag bi amatina combat di woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si jëndal ko billet yi mu mobiliser stade bi njaga bu Balla Gaye maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi ñëw leen ngeen dem si promoteur bi jël numéro am jëndal booy bi 4 bolok ba 5 bolok parce que dafa jëm ci làmb ju am solo yàlla dogal na amagut nag 4 combats 4 victoire mu jëm ci 5e combat am muy spécial nekk drapeau kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp ku ci mel ni Lat Diop ñu ngi koy tàllal loxo jaalal ko ci fils de Balla nañu jëndal bolok ku ci mel ni Ahmed Aïdara tamit maa ngi ciy woo guy gi bu baax jaarale ko ci Serif yaakaar naa ne yéen ñëpp ñu ngi leen di woo pour ngeen ñëw taxaw mu daan te Abdou Tall bu xarañ loo ñu ngi lay woo bu baax ci combat bi pour nga ñëw jàpp ci ak Kandji Production yëpp ngeen ñëw jàppale ma te yàlla tax yàlla may ko ndam Salif maa lay nuyu bu baax di la siyaar. waaw maa ngi lay fay moo danta di dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci bi sant suñu ñaari waajur di jiita ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp yàlla leen yàlla yërëm te xaar leen àjjana ñu tëdd hôpital aussi tamit yàlla yëkkati leen ñu caab fete ginnaaw yàlla nañ caab fete kanam di nuyu Sénégal monde entier rawatina di nuyu waa Touba njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp dem ci Baye Niass Kaolack di nuyu waa njabootam bi yëpp dem Tivaouane njaboot suñ Babacar gi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp la Canaba ba Kunta Ndiassane Yoff ku ne xam na ni Baye Laay fa la féete aussi di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacke bu Fallilou di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di nuyu sama papa aussi tamit di sëñ Modou Kara nooree ni di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram di nuyu aussi njaboot gi yëpp rawatina sikoor yi ak ñëpp ak rakkam ju baax ji nga xamante ni ku ne xam ngay mbiram waaw borom daaru maa ngi koy nuyu teg ko ci loxo Saliou Khoulea macha allah ci loo ne waaw sant yàlla alhamdulilah instant de temps bi nga commencé ñëw tuuti fa da ngaa ñuulal kooku waaw xëy na caméra bi ba tiimee nii diggante bi set xaju fi de non waaw moom mooy loolu yaa bu gën a xam waaw da ngay takk di tilim di daj di ñàkk waaw loolu la rek yéen heure nga doon sangu boo tombee nag seddaay bi tey nga dee seddaay lañ bëri de kay xam naa ne maa Reug Reug moom daa xaw a wàññi tuuti janvier bi moo gën a na sedd ak décembre kon de yàlla nañ ci yàlla musal mais da ngay xalaat nag ma seen a janvier bi février non kooku moom kenn du moom man kooku laa gis ko xamante ni bu doon bëri damay ñaan yàlla mu doon sedd gu gën a métti booy bëreeg moom waaw am na solo mais ça ni ma la gisee woon démb stade bi ak tey nii moom xaw naa laa ñeme de da nga tuuti ci man de waaw lu soppeeku nag dara soppeekuwul nag xëy na nelawuma aussi ak loolu léegi daal boo nelawul xam nga nag am na loo xamante ni mooy loolu te yaram nag ku ne xam nañ dafa lu mu laaj waaw te aussi sol yëre ak takkaay ça veut dire waaw takkaay daal muy làmboo
mooy loolu mais daa maa ngi sant yàlla. lu nekk ci loxo bii nii. loolu daa néewi rek daa xaw a kii rek. si ban moment laaw bi wala direct bi. man da xaw ma balla daa xam naa boobu daa muy mën naa am daal peut-être ba muy weccoo ak kanam rëg-rëg bi la rek. mais yaa ngi si jàmm bu baax. waaw alhamdulilah ñuy sant yàlla ba. ok wàccaayu combat bi saa ci laa jiitu bala maa ñëw ci combat bi parce que man bi may ñëw ci gii dafa am benn image boo xam ne dama ko yéex a gis mooy image bi nga sësee ci miir bi ñu jël ay affaire teg ko ci sa kaw nit ñi yéeg ci kaw di wàcc loolu wóor na ak affaire yi poids ni mu toll. non du ci dara ji moom maa ngi koy nuyu au passage. di ko sant bu baax di ko gërëm. wax dëgg yàlla ñu ko sonn ci yëfi la. 9 mois presque la préparé combat bi. su ma juumul. Balla Gaye mi ngi leen bëri. aussi kon yaakaar naa ni su ma dee ànd ak sama mag. muy bëri may entraîné waale ak moom day gën a yombal yëfi rek. waaw. macha allah am na solo ci biir combat bi séance de entraînement yi nu mu doon demee ay ñaata nga doon def. 4 parce que affaire yi ëppoon na 4 parce que da ngay def maximum fajar 4 heures du matin. nga jóge fa dem musculation def boxe. contact ñu noonu day ñëw. ba léegi nii da ngay dem def nage. mais physique lay doon quoi. waaw du dem da ngay dem duy jàngi fii non mais physique lay doon. loolu yëpp sama entraînement donc ko ca boole. lan moo waraloon loolu adversaire benn toll carrière benn toll lan la. non ba muy bëreeg kii Moussa Ndoye dama doon contact ba blessé ci combat boobu mi ngi des une semaine et quelque voilà def naa une semaine xaw ma daal ci dernière semaine bi la. ma ne dama hôpital sama papi na ma bul dem hôpital dañu am ku ñu woo mi ma ngoone maa ngi koy nuyu au passage ba ñëw dëgg yàlla 3 fois lañ fa dem. wala 3 fois laa fa am. dem ko newaat sama activité. macha allah am na solo sa combat ak Moussa Ndoye masse bi nga si jëloon c'est la première fois ci forme Sa Thiès ma gis Sa Thiès mu am benn poids bu rëy bi sa combat yëpp damay gis athlète des fois sax ma gis domino mais combat boobu moom gis naa ci luur dëgg-dëgg lu xewoon foofu ba gis si kay. luur bu gaaw. mais combat ni nga ci tool mosoo ko tool ci laa xaw ma lu xew nag. xam nga bu fekkente da ngay préparer combat. bokkul ak ki entraîné te amul combat. ba xoolee année boobu 3 ans maa ngi toog bëriwuma. ci 3 ans amul benn ba maanaam sama yite yëpp dama ko def ci xëy dem géej dem saal récupération bi doyoon na lekk bi maa ngi ciy sant yàlla te it wax dëgg yàlla boo ciy jël yenn poids te amoo combat du la déranger bu man mu nga ko sooxaale mu nga ko dundaale soo xoolee sama combat Moussa Ndoye ba mu taxawee cëpp date bi ñu programme moon pour bëre ko nga soxla ko mu jee wàccee jox ñu ko te combat ba ñu ko jox mi ngi ne presque ay 20 ay 1 mois maximum waaw ëppoon naa noonu fuuf nag ëppoon naa noonu fuuf mais nag ba ñuy jël combat bi ci débat wàññeeku lañ tolloon waaw boobu soxla ñu waaw dañoo bëggoon wàññeeku contact boxe physique waaw loolu daal lañ doon def. ok am na solo léegi bala maa ñëw ci Bombardier nag xam naa ne kooku moom boo koy waajal moom yërëm naa la yow ak Bombardier am na lu ma waxoon avant sa combat bi sax bi nga dugg see stade bi comme ni ma ko laajee rek laa la koy laajee nga gis côté bi waa Caaro yu dul ko gis côté bi waa Géejawaay duy ko ban yëg-yëg nga am te nga gëjoon fa lool nag. waaw nañ ci am mbégte rek nañ ci am mbégte bu baax a baax parce que bu doon sama sago fu rek di bëree waa Caaro yëpp wala far sama naan fan sam yëpp. wuy si ko parce que loolu mooy dooleen bër. Sa Thiès tam bi bëri c'est la même chose parce que tamit man de li ma mobiliser gën ñaa ko mobiliser. dëgg yàlla parce que te biroon na ma ni gëm naa nit su ma feesulul dell moom du ma feesal ci côté mais stade bi fees na billet yi seer na te it jënd nañ ko te làmb ji jaroon na loolu aussi di profité di ñaanal sama papa Gaston yàlla na yàlla defal ko jàmm mu jug ci jàmm ba yéene bi ñu am ci moom mooy mu jug nekk nit ko tranquille nekk ci jàmm ba bañ am benn tolof ñaanal aussi tamit njabootam bi di makkan mu continuer ci mission bi mu nekk di ko ñaanal ay frère am ak famille tout waaw. macha allah am na solo ñu ñëw ci combat bi bàkku nga sa bàkku sax daanaka diirewul benn yenn nombre de minutes yi lan moo tax nga wàññi bàkku bi. man maa ko dagg sax. man maa ko wàññi. waaw maa ko wàññi wax dëgg yàlla man maa ne daal lii lay tus dem toog jàpp sama njàmb.
lamb ji coow li bari na de saa boo dawee yëngal aw fee moom it mu daw yëngal aw fee. c'est que damay bëgg muy yëngal te bañ a xaar mais il faut ma yëngal moom mu dem a yëngal. du la ci bàyyi. waa déet du ma ci bàyyi mais man daf ma cee bàyyi. parce que bàyyi la kay mooy tax mooy da ngay def ba pare ma doo koy def. waaw mais du ma xaar kay. moo gën muy xaar ma def ba pare. mais xam nga rek caaji moom. nice ba tëgg yàlla lamb ji dem neex na. franchement parler entraîné na. am na kay mbokkam. diw na stade bi ci côté am. aussi fi ñu ko doon xaar aussi. ñëw na ci. man tamit c'est la même chose liggéey naa ànd ak samay mbokk. ñëw naa diw naa stade bi jël naa sama propre mooy jënd billet. lépp nga stade bi taaru. aussi tamit bëri nañ ko ci jàmm bëri nañ ko ci fair play. erreur am na. jël am na. problème yi fa amoon yëpp làmb la. du génn ci làmb. te problème yi mel noonu moo gën ay bakkan di ci rob. problème yi mel noonu moo gën yenn jafe-jafe yi di ci dugg. di profito di jéggalu ci atu yi fa amoon. parce que tamit xëy na erreur de arbitre moo waraloon yenn coow yi. mooy policiers yi danga xeex supporters yi. waaw di ñaan nag bu coow amatee rek ñoom ñi nga xamante ñooy homme de tenue yi. dañuy dal parce que nag ñoom ñoo ñu mën a defal. waaw ñoo ñu mën a defal. parce que tey jii da ngay gis tey koo xamante ni xamoo li mu yenn ci xorom. ak ki nga xamante ni daa bàyyi yitteem yëpp di sécurité stade bi. moonte bu doon seen sago policiers yi nañ dugg ba génn benn problème dafa am. waaw mais nag dal bi ci ñoom laa koy njëkk a ñaan. parce que tamit ñoom ñoo gën a maîtriser nit aussi. dëgg yàlla sama xalaat. di leen masa coono aussi tamit ci li fa am. xam nga di masa coono ci CNG bi. di wax nag xëy na toor yi fa am yu mel noonu. nañ ci jug pour bàyyi ci xel pour en cas. waaw parce que tamit Lamine. sport bu demee ba yenn erreur di ci am. war nañoo mën a toogaat suñu biir waxtaan ak gis naa ne Père Birahim di def benn atu. lu ma neex la. mooy dem ci écurie par écurie yi di waxtaan ak ñoom. am na lu ko Gris Bordeaux waxoon na ci bàyyi xel. mooy man jàpp naa ne ñoom war na ñoom seen caméra bopp. spécial loo xamante ni war nañ fa am benn bureau boo xamante ni bu jafe-jafe amee mooy foofu am na ñu fa nekk arbitre bi ménagère bi ak mbër bi képp ñoom ñoo fay dugg. buñ duggee ñu xool site bi bu jaaree yoon jekk na ñu duggaat ci biir. ñu joxe ne kii mooy vainqueur. sama combat taxul may wax de. mais ëllëg a tax parce que li ci ñi kanam moo ëpp. foofu. xale yi ñoo ëpp fuuf. làmb ba man da bu doon sama sago dina am lundi ba dimanche. lundi ba dimanche man bu doon sama sago làmb dina ci am. mais nag nañ ñu dimbalee loolu. te it nañu xool nañu mën a organiser wu xaw ma salaire arbitre déedéet mais damaa jàpp ni ñaari war naa mën a am. bu la tooñee. ñoom ñu def seen devoir te sa dërëm bañ cee jug. soit que arbitre bi. moom la ñuy coppati ci xaalisam dem dugal ci recours parce que moom moo def erreur am. mais loolu yëpp ay waxtaan la du lu ma kii de dama xalaat da wax ko. waaw ñoom moo xel fuuf. li ñuy xalaat du ma ko xalaat pexe yi ñu yoruma ko mais nag lépp rek ci jotaay débat la jotaay waxtaan. macha allah am na solo léegi nag ñu ñëw ci combat bi nan nga aborder sa combat guddeeloo amateur yi moom it guddeelul amateur yi de. waaw man du ma guddeel de mais bien li ma jaaxal rek mooy moom daa taxaw di waxaar. daa taxaw di waxaar. kuy ñëw kay gën a neex a bëre. waaw mais moom dafa ne woon dina ñëw. du ma may jàmm. loolu laa jàppoon moo tax ma ne kon ndax xam naa tey làmb dina neex. maanaam ba bi sifflé moom. ma taxaw xool bu baax a baax a baax. ma ne yi ma gis ñi du ñëw de. wallaay moo tax tey ñaar ngeen xaw a sonal sama mag bi liiru jaan di ko nuyu bu baax a baax. di ko ñaan gudd fan ak wér gu yaram. ku sonn ci combat bi la. léegi nga continuer dal ci kawam bi nga dalee ci kawam lu fa am. parce que man waxtaan bi rek bañ doori ñëpp dañoo toogoon waxtaan ak man. ñoom moom combat bi dañoo bëgg nga jël sa temps benn 3 minutes nga xool lu mu àndi. waa baax na. dem na ba ci benn instant. man sama xel ñii de samay kilifa lañu waaye am na ñoo xam dañ maa yëpp doo leen faale. doo ko mën. Aziz Ndiaye. ñëw na bu fekk ma ci kaw. mënu ma dañ ko war a may benn battement. man ko amul benn problème.
ba ñu toogee ci suuf it am na keneen ku ñëwaat na ma da nga ko war a may Batma ma ne ko nag Batma da nga koy may koo xamante ni di ngeen battante. mais nag ba nga ko Batma moom mu jël liberté ba. du ñu fi guddeel lii làmb xale la. waaw war a neex de. jànk la te gëm naa ni te ñoom xamoon na dinaa ñëw. waaw. ba nga demee loo fekk. man li ma bëggoon moom dëgg yàlla awma ko woon. loo bëggoon man raag laa bëggoon ba mu saf. ñu doog xool leneen billaay loolu laa gënoon a bëgg nag. barke alxuraan parce que nag ku ne Sénégal xam nañ fi nekkoon moo dàq bëree moo dàq xeex MMA bi mu def avancé na ci. ñan ñoo ko doon wax. Sénégal yi ñi ko fex bëri nañ ci yenn Sénégalais yi. ku nekk am na xam ne du lu ñuy wax mi ngi fi. moo dàq bëri moo ëpp doole xam nga man ma xam li ma xam rek moo tax na ma ne tey moom. dinaa dóor ba pare doogay bëri. bu ko nangoo nag baax na bu ko nanguwul moo xam. moo tax ba ma ñëwee pour andi bagaar. mu jël samay tànk. coppet dajale. mais man maa mën a yàq. yaa ngi ñëw ci dajale bi de. la ngeen doon waxante. damaa mën a yàq Lamine. waaw bi ngeen dajante. damaa xam ne Reug li mu def noonu ci tànk. waaw ci tànk Sa Thiès yooyu. def na ko samay morom mu jàll wi romb ko loolu. yàgg na cee trompé nit. am na ko ma ko waxoon de gëmu ko woon. ay démb daf maa woo téléphone na ma maa ngi jégalu. ana loolu bu yëgsee sa tànk yi daan la. munuma billaay bu yeggee sa tànk yi daal la ma ne ko wallaay la jëm bu lekkee samay tànk dara du ko ci am. munuma baax na ma ne ko ok baax na. ok première site bi de amu ko. deuxième site bi sax yàlla xam na ni xaaral ba ñëw sax ci deuxième bi. ci première bi rotation bi bëri bi. dafa jël sama tànk dajale. waaw mu jeex tàkk. dajale ba yaakaar ni aisé wu na. fa muy gën a boole ma tasaat. dugal sa tànk. déet sama loxo laa bàyyi ca kanam bi. ok. dama muur kanamam. ba lu mu dajale. saa yu demee ba war a exploiter rek. ma yàq ko. mu jël nga loxoom teg ko jàpp sama ngemb. jël devanture ba. pour dévier waat ma. man xam naa ne boobu ma ngay wañu bu yàgg. ma jël sama tànk. ba muy dem sama tànk ma nga foofu taxaw di ko xaaral. moo tax dafa génn rek. ma xam ne amatul kattan. naa ko bàyyi ci suuf. ma dugal ko. te ba ma koy dugal maa ngi tiim loxo bi def nii beneen loxo bi def nii mu jàkkaarloog man. ok mais foofu dinaa la fi doog nag. bi nga ko dugalee ñu bëri dañ ne la da nga ko war a wër ndomba wala nga téye ko yeggaleel. xam nga lan moo tax. man maa war a bëri. su ma gisee lu leer pour man war naa faa jóge. arbitre c'est le maître du terrain. man sama 4 appuis bi ma def wala boog Reug Reug 4 appuis bi mu def. pour man moo gën a leer ci histoire 4 appuis yi. mais nag arbitre bi man la tiim. tiimu Reug Reug moo tax gisu ko. mais ñi nekkoon foofu noonu bu ñu toogoon ñoom sukk. comme ni ñu daan def yeneen combat yi. pour man mën nañ ko gis. mënoon naa ko ti mais dama ci am lu leer moo tax ma ba ko. parce que tamit non su ma neexoon mën naa ko naj ba heure ba ñett ba sama xol sedd. mën naa ko fa dóor mën naa ko def lépp. parce que foofu nag nañu waxante dëgg. pour génn fa yombul. sama ñaari loxo mi ngi ci ngembam. Reug Reug boo xoolee tànkam bopp bi fi mu nekk ci biir sama biir. waaw déedéet. mi ngi paase jumbax. waaw paase na sama jumbax. foofu kay mënoon naa doo ci kentoo mbéj def lu ma neex. waaye nag damaa xam ni. am na yoo xam bu ma ko toppoon sax. mën na ñëkk dafa soxor. ndax nag làmb xale la te làmb ji amoon attention boo xamante ni ku ci jekku sa morom mën nga cee def lakk su dul noonu. maanaam du naka su dul noonu li ma xalaat. mais mën nga ko dóor bagaañ ko. mais foofu mu nekkoon moom mënoon naa ko fa dóor mën naa ko wëri ndomba. génn nga ci loolu ngeen ñëw ci deuxième site bi. arbitre bi sifflé waat. waaw parce que boobu maa ngi ne arbitre daf ma waat. waaw mënu ma ñëw kaay bëri ma ne ko yow kii daanu na. mënu ma noo daanuwul. ma ne ko billaay daanu na mënu maa daanuwul ma ne ko lu ci mën tam yaa jël ak sa engagement. mënu ma waaw. ma ne ko kon baax na. macha allah ba may dem dama ne naa ko dóor bu ma daanee baax na su ma ko daanee baax na mais yàlla xam na ni aw ma benn intention bi ma dem bëri ak moom. ok mais lan moo tax nga ñëw rek takkaat ci kawam. au lieu que nga déglu. parce que pare naa ci làmb ja wóor na ma ne man daan naa ko. mais est-ce que noonu nga koy aborder parce que tamit làmb lu mujj neex de lu mujj. làmb ak lu mujj. ak lu mën a xew. verdict mooy opportunité. man verdict moom ma intéressé. te verdict laa féetewoo. te tey jii boo jëloon ci ay mbokkam nga jël samay mbokk nga leen taal leen ci sidi ñaar. kenn boo ciy jël. quatre appuis la ñuy jël parce que xam nañ moo gën a valable te moo njëkk a am. loolu mooy l'essentiel sport. ok léegi 4 appuis bi boobu nga wax léegi génn nañ ci loolu moom nee na làmbu xale day leer daan na la ba toog sa kaw wëlbati la massage la. waaw parce que xam nga man moom kaaw Reug Reug moom ay waxam ay réer la. moom ma ko wax léegi. moom laa ni
moom ay waxam ay ree la may def parce que lépp ko rek laa considéré mooy li ma ko waxoon nee naa ko nit dina jënd sa kuy nit dina jënd ab kuyam jël buum takk yeew ko ci géttam wala yeew ko ci ëkkam xar bi ne ko téel a mbëkk te wóor na ko kii moo koy rey waxoon naa ko te loolu laa ko wanaat ndax Reug Reug kenn séntul woon dinaa dem attaqué di ko dóor waxoon naa leen Reug Reug li mu gën a bañ moo nekk ci man loolu yàgg naa leen ko wax nee naa leen bu arbitre sifflé mën naa koo daan ba ñibbi ay mbokkam duñ ko fooge Reug Reug fa ma àgg ba mu fa àggee ñu bëri jàpp nañ daan na ma te ci laa ko daan dama ko doon bàyyi ni ko da ngaa mën a bëri mais maa la dàq teggi bëri maa la dàq bëri te mën naa laa bàyyi ak sa bëri daan la ci macha allah. Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet